asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku taalibe yi Serigne Mor Sall kennal Serigne Touba mooy amal journée xasida Touba Beude Dieng édition 2023 bi mooy 6e édition bi 3e jour de la tabaski bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba sa programme bi nii la war a tëddee 10h ba 23h ñu ñaanalante 10h ba 17h kuréel xasida di ci invité mbooleem kuréel yi ci tund wi yépp bàyyiwul kenn 17h ba 23h ñu rajas xasida waxtaan ci Serigne Touba zikar baatu laa ilaha illallah ñu ciy amal njàngum alquran ak xasida di ci fàttaliku Baye Yaxam Sall Baye Alla Sow Baye Daouda Sow Serigne Njaxat Gueye Soxna Dial Fall Serigne Moustapha Dieng di leen ñaanal yàlla xare leen aljana ak mboolem jullit ma leen fa fekk ak ña leen fa fekk ñépp ci barkeb Serigne Touba. Serigne Mor Sall mi ngi leen di woo yéen ñëpp rawatina kiy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulillah mi ngi lay woo ci bés bile. maa ngi ci café gi Ba Bigué Baye Fall ñu lay ziar baax a baax maa ngi si jàmm baax sëñ bi borom xasida yi waaw yow bis bi moom loo ciy gis bis bi daal mbégte moo xëy ne moom am na fa mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ak sa ndax ndaw ñi ni ñu ànd ak soxna yi ak ay benn mag parce que di liggéeyal Serigne Touba kooku mbégte rek lañ ci mën a am ak sa dëgg yàlla boo xoolee dëkk yi nu wër dëkk yi ñëpp a ñëw loolu nag doy na mbégte day wane ne moom Serigne Touba lépp ma yaatu ay jaan a ngi fi ay xaadir a ngi fi ñëpp ak murit yi kon nag sant yàlla rek waaye nag dafa mel ni bu dul ndaw ñi de moom jigéen ñee man góor ñi li ma gis daal moom xam naa bu dul yéen génération yii moom daa mel ni jigéen ñi ñoo dimbali man nag ànd na ma ak jigéen ñi wax dëgg yàlla ndax daa mel ni bàyyi si di jëwri na nga ne le jàmbaar la joo xëy ne moom it jàmbaar yi fàkk tëdd la wax dëgg yàlla ndax ba ñu commencé liggéey ba tey am na lu mu yanu te bëggul kenn aw ko ci waaye nag da cee war di musle ndax yan bi moom wax dëgg yàlla ku ko yellu rek am jàmm yow nag yal na la yàlla doole amiin wala léegi bu ñu woo Souleymane comme zeng yi koy xam ak bant yi zeng yaa ngi moom bu ñëwee ñu Baye Sidi ñu ngi lay ziar baax yaa ngi jàmm sa xalaat danañ soxla woon ci bis bi waaw bis bi de xanaa gars yi xalaat yi kay yenn la gars yi daal man jigéen ñi laay waxal jigéen ñi moom lebal nañ sëñ Touba fayee na leen góor ñi ak sa jërëjëf Baye Mor waaw moom day sant yàlla rek bu ñu defalee tawfeex ñu mën a ànd ak mbokk taalibe ci liggéey sëñ Touba bi safoo montage yi message yooyu ñaar rek comme yàlla dimbali na ba mën a taxawee xidma bi sant yàlla rek ñaan sëñ bi nangu liggéey bi yëpp incha allah leen jaajëfal Baye Dori ñu ngi lay ziar naka yite yi léegi yow luy saxaat ci bis bi yow sant Serigne bu baax bilaay macha allah taw Serigne Mor maa ngi liggéey ay samay xeer Thiam bi ma ñëwee fekk gaa nga sapp ko teg seegee sa kaw man lii de garant moom lu ko ba neexan sax daa mel nii ndax may bëgg kër Serigne Mor ñu ngi ziar baax maa ngi si jàmm ak
ah yow sa xalaat ci bis bi de soxla woon nañ ko. ah bés bu jëwriñ sant ñëpp gërëm ñëpp rek. am na solo lool. ndeysaan ñëpp maa leen seen muy mboolem dëkk yi nga xam ñoo bokk alxames kenn ku nekk ñëw na ngir feeñal yi ñaan su borom may yaakaar fekke yàgg màggal de si yàgg di def ay kër yu mag yu mel nii ba lépp ñu jàpp jëbal ki nga xam moom suñu am dañ ko ñaam ñaar ko ñaar waa xam naa jox Baye Fall bu sànni kàddu waaw Baye Fall moom day dolliwaat rek jërë soo ñëwaat Baye Fallu kër gi. waaw ñun de xanaa sant rek te di leen sant ndax Baye Fall moom lu muy def rek daanaka ci murid yi la koy jaare waaw lu muy mën a def ci murid yi la koy jaare te nag murid bi ma fi gis daal moom wax dëgg yàlla dal na sama xel surtout soxna yi ak ndaw yi ñoom wax dëgg yàlla pastefu gi ñu pastefu ndax ak lu la waaye mën a wax ne yoon wi moom du waxi kese comme man di tararari rek te doo jëf yoon wi da ngay boole wax boobu ak jëf wax tuuti jëf-jëf yu bari ñii ma gis nag moom wax dëgg yàlla loolu laa gis ci ñoom wax dëgg yàlla daf fii ba watteef ñëw nañu loolu nag dañ ci sant yàlla ak Serigne Touba ak jëwriñ ñi taxaw ndax gis nga boo jiitee ay nit te teguwoo ci yoon bu gaa yi ñëwee ci mbooy ga la ñuy jaar mais bu fekkee da ngaa jiitee nit jaar ci digg yoon gaa yi bu ñëwee ci yoon wa rek la ñëwee kon moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek amiin amiin xale la waaye liñ naa xale ba loxoom setee mën naa bokk ci man mën naa jiite man ñu bari ndax ak jutteem ak ak pasteefo te loolu rek mooy nit leneen nekku fi nit nit ki moom bul xeeb nit ki ay atam dafa tuuti li nga jëwrin heure boo ko xeebee yaa ngay xeeb Serigne Touba ndax jëwrin du sàkk boppam yàlla moo koy sàkk kon ñun liñ ko ñaanal mooy gudd fan ak wér ndax wax dëgg yàlla jiitaayam bi daal cet la ñu koy ñaanal yàlla bu mu ci fekk. waaw li ma delluwaat rek mooy sant ko baax a baax moom Baye Fall. waaw mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu liggéey si biir ndax ñun tam léegi nga xam ne yàgg na waaye jamono ji ne ñu ngi ñëw di ko teewe kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax te ñaan suñu borom fay leen bu baax a baax te day leen gërëm sëriñ bi. amiin amiin nañ loolu ñu ngi ziar ñëpp di jàll ñëpp. waaw jërëjëf jërëjëf sëñ Mor jërëjëf. kii nag moom beneen affaire mooy Baye Sidi. Baye Sidi Baye Fall. ndax liggéey bi nu mu toll ak nu mu bare kii nag moom xam naa njoolaay bi moo tax Serigne Touba defal na ndax ni liggéey bi bare ba lu fi dalee liggéey ba tey démb bi ñuy soññee mbooloo man li ko dañu bëgg a dugal dépense dafa aal ne moo koy yoon te ba nu commencé kër gi ak léegi joxe wuñ fi ñaari dépense te dépense yi ko yoon te dara manqué wu ci loolu nag comportement ak nu mu mel ak waa dëkk bi moo tax mu mën a am loolu mais bu fekkente ne day xuloo waa dëkk bi te wëlu leen dëgg kon bu leen soññee ci loolu kon du leen ci gis kon ñu ngi koy sant te di ko ñaanal gudd fan moom jëwrin Mor Sall kii mooy jëwrin ji waaye kii mooy magu daara ji ba pare topp ci jëwrin bi kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal gudd fan ak wér te am mbégte bu mag ci ñoom la si loolu ko mooy li may confirmer loolu wax moom mooy koy soññee wàllu xéwal yi suñu waa dëkk tudd waa Gassama ba teew tudd waa Ñange ci diggante bi espace bi li muy néew waa Ñange commencé la ñoo rebal lu tax boole mu nekk waaw dëgg la ma daal di wëlbati quoi dugalaat beneen message li leen olof li dal olof Ndiaye moo dal liñ naa olof Ndiaye naa ku lim juum waaye boo juumul dëgg du mën a matal loolu ma dal waaye maa ngi dëgg la jërëjëf Thank you.
bismillah ñu daal ñu ngi ziar si jàmm baax Sakara da leen soxla woon ci bisu tey bi bis bi tëj ci liggéey Sëñ Tuubaa fii ci Njaay soxla woon ci sa xalaat bi yow yan kàddu nga ciy sànni. macha allah tey moom gars yi daan nañ jël ñu ni ñëwee woon baax na ndax commencement bu doon lii lañ ko jàppoo ba tey kon kër Sëñ Tuubaa bi àdduna ko yàlla nii moom gars yi moom kenn xaar ñu lay sonn dimanche bu nekk dinañ ko jàppoo nii ba liggéey àdduna bi ñu mën a jébbali sa ñaan sa taay bi incha allah yàlla ñaan yàlla ñu fekk lépp nag bépp dëkk boo xam ne bokk na ci waxu xasida yàlla na yàlla kàttanal barke Seex na Ahmadu Xaadim ba taxawal ñu ko Sëñ Tuubaa ñëpp fekk ko parce que ñuy doom ak suñu sëñ yëpp nekk ci day fekk lépp ok jërëjëf soxna Aram. salaamaaleykum ma nuyu leen am ngeen jàmm naka ci ngeen ne ah Baye Fall Tidiane loolu de woon neex jëf joo xëy ni defu ko ngir ngistal kooku dooñu koo amee lu cant muy Baye Sidi ndax mbooloo mii fi tase ba ñu xalaatee ba ni dañuy dépense dañu bu fi kenn indi dara bu fi kenn indi dara lépp dana doy loolu jëfam ju mu nekkee ci dëkk bi moo tax mu mën a assurer loolu bu fekkee ni dafa mel ni Abdou Gueye nekk ci dëkk bi di xuloog ñoom ak di xeex ak ñoom bu leen soññee dañuy làng waaye defu ko la ma waxoon am na kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant jëwrin Mor Sall ndax li tax ñu dugal ko noonu création bi daa tàmbalee ci moom moo jëkk a taxawal fii néegu xasida keneen ku ko fi def ci moom nga koy royee kon loolu ñun tund wi yëpp ameel nañ ko cant boo xëy ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaw teef maa ngi jégalu ci guddal gi nag daa mënul bañ a gudd waaw teef lalu si naa Ousmane Mbacke doon wax mu ne ñi nga xam ne dañoo mujj a ñëw ci daara ji na ngeen leen di bàyyi xel te di leen roy ndax ki la mujj a jébbalu bu ñëwee aal ji muy àndal day diis boo xëy ni ngëm gi muy àndal kooku dañu koy roy kon amal nañ leen cat bu mag a mag a mag ndax liggéey bi ñun dañoo dem laaj ci ndigal ba jot ci ndigal kon yokk ko nu war kon ku koy yokk rek dañ lay ameel cant kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm Mbacke fukki yoon yàlla amiin amiin Abdou Bey gis nga Abdou Bey mais otom bee boolewu ko kenn siidewu ko kenn gis nga lu guddi lu xaaji guddi soo ko wax téléphone wala ngaa wëlbati mu taxaw seetaan te soo ko nee am waa mun nga dee ñu bañ a dugg am na comme nga soxla ko amiin dañu bañ ngeen gën a guddee salaamaaleykum salaamaaleykum ndaw ngeen lii ngeen liggéey nun buñ ko gisul Serigne Touba gis na ko tey man bu ma delluwaatoon yor at yi ngeen yor lu ma man ci liggéey ko rek danaa ko def ba jéem a def lu ko kon fi ngeen teg seen tànk ak lu leen waaye mën a wax am na yambari yoo xay ne da ngeen leen di romb jëm si ci liggéeyam Serigne Touba bi nga xam dañoo ñàkk fayda moom moo ñàkk fulla ñàkk fayda la waaw ndax liggéey bu mel nii ndaw lu yàlla dimbali nga di ko liggéey yambar ma ngay romb ma la naan dangaa ñàkk fayda kookee moo ñàkk fulla ñàkk fayda bu leen leen jéem a roy fii ngeen jàpp doo nga la
fii ngeen jàpp la ñun ñii fi nekk day mat nag te ay borom bi jaaw salaamaaleykum liggéey bi du liggéey bi rek kër gi rek la ñuy liggéey dañuy liggéey ay këri kër ngeen di ndaw ñëw engagé wu kon dalal ngeen ci suñu xel bu baax a baax a baax ndax bu dee liggéeyu ndaw kese ndajab ndaw kese wóorul ndajab màgge kese nag moom du yàgg ndax bu dee ñu dee bu deewul ñu dee kon yéen yal na leen yàlla may gudd fan ak wér da ngeen gën a jàpp lii te xam ne ku la cay sojj bëggal na la jàmm bëggal na la xéewal man maa ngi ci 70 ans nu ma neex ma def sama yaram kenn muyu ma ko Serigne Touba ma ko may parce que maam Thierno mu taxam yàgg loolu tànn ak wér di ko ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziyaare baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo teew jotaay bi yëpp ci liggéey bi tey rawat na ñi nga xam ni ñoom lañ fekk si ñu waa Touba Ndiaye bi di ko teg ci loxol Baye Si ak mboolem ñi nga xam ñoo fi nekk ci Pastef beeg coonee ngeen daj ndax boobu ba tey chaque dimanche bu fi waa ahlu day ñëw lépp lu leen war ci wàllum xéwal yëpp yéen a koy gàlloo kon ñoo ngi ñaan sëriñ bi fay leen ak boppam ndax nee na moom ñimul bor ndax dafa am ak pay di ziyaare baax a baax ñi nga xam tamit ñoo jóge ci dëkk yëpp fu ñu mënti dëkk ci tund yëpp te ñëw ngir liggéey bi di beral nuyoo comme ni nga ko waxee alaaji mi ak Baye Fall Abdou Bey ak mboolem bi nekk yëpp li tax loolu mooy Sëriñ Tuubaa ak mën a fayam dafa yegg sax ba ci nee na waxul jullit bi waaye kii ab kéefar sax te damal bant du ko ëllëg naa ko fay ndax jamono ci njaareen dafa toog ba mu yàgg am xaalam am ci kum dem ndega bis tubaab bi danoo aman bis am yéene jaarloo sëriñ fu mu bëgg jaar te sëriñ bi fu mu bëgg jaar kenn mënu ko faa jaarloo ñu bàyyi ba muy dox ñu dem ba ci kanam ñu sotti fa sobe ba mu tooy xëpp te sëriñ bi jaar sobe sëriñ bi muy dem ba jur sa wàcc bi suñu borom di ko nattu daal bi mu yoroon daal di dagg tubaab yi ñu dox ginnaaw di ko bës nag ñu kon nañ ko jaarloo fu mu bëgg jaar waaye keroog kartan gi ko suñu borom may yëngal asamaan moo gën a yomb yëngal sëriñ bi Allah akbar léegi am ci ñoom ci tubaab yi benn kéefar gën leen a yeewu daal di dagg seen ci gum yoroon daal di ñëw defal ci sëriñ Tuubaa mbakkanu daal gi mu yoroon tegal sëriñ bi sol ko dem ak moom sëriñ bi nee bis dafa toog njaare moom yaa ngi xelam dem ci kooku nag nee na ma jël àdduna teg ko sama loxo bii mel ni ab dërëm nee na ma xool fépp gis ma ko ci àdduna ma xam ne kon faatu ma ni kon moom ginnaaw ab kéefar la woon kon sawara la war a dem nee na ma dugal sama bët bii sawara xool ci sawara yëpp gis ma fa benn yoon nee na ma dugg àjjana di ko xool ne di may xool mu yàgg ma gis ko ca njoowaani wurus yi muy njoowaani ma ne ko suñu borom kii lu mu la defal ba tax muy am jëf jure ji ma ne ko bis sa mbakkanu daal gam la defaraloon ab yéefar bu fa defaral sëñ Tuubaa mbakkanu daal waaye léegi ñu bàyyi seen yitte ci suba léegi nekk fa kon nan xam ni sëriñ bi nee na dafa am ñimul bon ndax dafa am ak pay yàlla nañu suñu borom boole ñi nga xam ne sëriñ Tuubaa leen ko koy liggéeyal ba mbubam ñàkk ñu fóot mbub ma tur ko ci mbedd am ku ko jéggi ña koy séen ba muy juróom-ñaar suñu borom yëgal leen ña koy séen kese kon yàlla nañu suñu borom boole ci sëriñ Tuubaa yi wax naan yow suñu borom fajal aajo yi mboolem ñi may liggéeyal te luñ soxla nga jox leen ko waqti hawaaija llaziina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu di ko ñaanit mu boole ca sëriñ Tuubaa yi wax naan yéen ñi may liggéeyal ëllëg bu leen neexee àjjana ngeen jëm bu leen naqarlee àjjana ngeen jëm inna llaziina saari'uu li xidmati falahumu diyaara wasal janna nee na ku mu neex ko ma naqare boo ma liggéeyal àjjana nga jëm kon yàlla nañ suñu borom boole ci loolu te gudd na te mboolem bëgg na yewee ko kon ñu ngi ñaan suñu borom may ñu yàgg a fekkee aussi di soññiwaat ni ñu ngi ko war a amalaat dimanche bii ñëw bi ci topp incha allah ndax bii ñëw mooy nekk ngoon durusu mbijéen mi te dina daje ak ñaanu sëñ Abdou Lahad kon dimanche bii ñëw bi ci topp ñu ngi soññiwaat képp koo xam ne suñu borom man loo na ko moo xam maçon bu ñëwul ak bu ñëwul woon ñi ñëwoon nag ñu ngi leen di beral am nuyoo te di leen soññiwaat leen ñaan it koo ko man incha allah bi ci toppaat ñu ñëw ngir ñu mën a àggale liggéey bi ndax liggéey bi kat lu ñu jébal sëñ Amsatu Mbàkke la dana war a ziyaare te dama bëgg bu ñu dem yóbbaale caabi ni ko Mbàkke kër ga ñu joxoon moo ngi nii te incha allah rabbi muy taw muy naaj bu ñu dem dañ ko jox caabi moom xaw ma nu ñu ko jox waaye nañ ko jox kon ñu ngi ñaan suñu borom may ñu dimanche bii ñëw bi ci topp bu ñu ñëwee li fi des ñu àggale ko te suñu borom may ñu kàttan ak wér nangul ñu liggéey bi dajale ko ak ngërëma Sëriñ Tuubaa kon bu ko defee ñu ñaan ndax mbooloo mi gudd na ba beneen yoon bismillah alhamdulillahi rabbil alamin إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين يصلون عليه وسلم ما لبيك ربي وسعدك مسلما على أكرم خلقه يا ربنا يا ربنا أمرتنا بأن نصلي على سيدنا محمد وأن نسلم على
والتفنا وقلنا وكلنا وهبنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku taalibe yi Serigne Mor Sall kennal Serigne Touba mooy amal journée xasida Touba Bët Dieng édition 2023 bi mooy 6e édition bi 3e jour de la tabaski bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba sa programme bi nii la war a tëddee 10h ba 23h ñu ñaanalante 10h ba 17h kuréel xasida di ci invité mbooleem kuréel yi ci tund wi yépp bàyyiwul kenn 17h ba 23h ñu rajas xasida waxtaan ci Serigne Touba zikar baatu laa ilaha illallah ñu ciy amal njàngum alquran ak xasida di ci fàttaliku Baye Yaxam Sall Baye Alla Sow Baye Daouda Sow Serigne Njaxat Gueye Soxna Dial Fall Serigne Moustapha Dieng di leen ñaanal yàlla xare leen aljana ak mboolem jullit ma leen fa fekk ak ña leen fa fekk ñépp ci barkeb Serigne Touba. Serigne Mor Sall mi ngi leen di woo yéen ñëpp rawatina kiy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulillah mi ngi lay woo ci bés bile.